ci ànd ak Modou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Adji Sarr mu sol robu waxam dagg ci musóoram tàkk maskam yore biteelu ndoxam di dëgg tànk yu dëgër di waaxu di dugg ci watab 4x4 police bi waa police dar ko escorté ko photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk l'Observateur. Alioune Badara Seck bu l'Observateur mi ko photo nañu photo boobee démb la woon bi Adji Sarr jano ak juge bu 8e cabinet bi bay génn. Maxali Ndiak Ndoy bu l'Observateur jël moom it xalimaam di ñu wax li mu xam ci audition gi ñu doon auditionné Adji Sarr démb ca tribunalum Dakar nee nañu 11h35 ci yor gi ci la audition ba tàmbale def na juróomi waxtu yoo xam ne juge 8e cabinet bi di Mamadou Seck auditionné na ko Adji Sarr déglu ko ci yëf yi ci xóotal waaye aji nëbbul ay waxam nekk fay di laam-laame li mu ne moom la ko Ousmane Sonko def ak na mu ko defee ba mu koy nittali juge bi ci digg bi la doon jaar wax na ba wax juge bi ne li mu yàkkamti moo di jàkkaarloo ak Ousmane Sonko journal Les Échos moom it xëy dikk ci audition bañ doon auditionné Adji Sarr démb ca tribunalum Dakar ba wax ñu ne giseem baak juge bu 8e cabinet bi def na juróomi waxtu waaye moom Adji Sarr la mu waxoon ca kanamu sandarma ya dindiwu ci lu toll ne tar fatal ay ni Sidi Ahmed Mbaye mi ñuy tudd ci wax ji Les Échos wax nañu ne moom talaata ji di ñëw ci lañ ko war a auditionné déglu ko borom salon Sweet Beauté di Ndeye Khady Ndiaye moom it Les Échos nee nañu semaine yii di ñëw nar naa doy waar ci moom keneen ko ay mbiram nar a gàll góose moo di njiital parti Pastef Ousmane Sonko la si ne kay nañu mbalaanum kiir lay di immunité parlementaire am ba tey ji ci la nar a tàggoo ak moom dañu koy dindi te ci mode fast track lañ ko fas yéene defee maanaam wasa libération nañu àjjumay tey ji àjjuma la joo xam ne Ousmane Sonko du ko gaaw fàtte assemblée nationale woote nañu plénière tey ci yor gi ngir ñu woote lu jëm ci levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko Le Quotidien nañu waaye nday mbili ji di Ousmane Sonko nee na kenn du ko futee noone Sonko ma ngay jafandu ci ab mantom ba léegi mooy li journal Quotidien bind ci xëtamu njëkk ba wax ñu ne démb ca la doon janoo ki taskatu xibaar doon defi déclaration fa la waxee ne moom Sonko moo ne woon bu ñu dindee immunité parlementaire am 10h mu dem wuy ji justice léegi nag moom Ousmane Sonko daa dematul fenn ndax anam yi gaa yi jaar ba bëgg a lever immunité parlementaire am daraa ci jaarul yoon Ousmane Sonko ne fenn laa demul duma dem di wuy ji ab juge bu yambar boo xam ne ab sikkim la rek fu mu nekk gestoo ko fa bàyyi Le Quotidien nañu waaye moom Sonko su maytul dana wax ba dugal boppam ndax li muy def nii tuumay outrage à magistrat mu di xotti war may magistrat mën na ko caa fekk L'Observateur nañu Sonko mi ngi wéy di tuumaal Macky Sall ak nguuram ba léegi nee na jàpp gi ñu ko bëgg a jàpp teg ko loxo Macky Sall ci jëmi boppam moo ko programmé te daraa ci jaarul yoon moo tax moom Sonko fenn la dul dem naan mi ngi wuy ji juge bàyyi enquête kat enquête dina kay nañu li mu njëkk a diingat moo di commission ad hoc ba ñu samp ci assemblée nationale nee na ni ñu ko sampe baaxul kon tey ji bu ñu dajee def seeni mathématique ba dindi immunité parlementaire am du leen sax xoromal sàkku ne ci ay farandom ak parti politique yi fare ci opposition bi ñu taxaw ci wetam xeexle ko Sud Quotidien nañu résistance moom la Ousmane Sonko woote nee na Macky Sall su ma bëggee sànk na ko defal boppam yéenekaay bi nañu moom Ousmane Sonko démb ca wax jaag waxtaan wa génne na li nekk ci message mu di SMS bi tax mu jàpp ne mbir yi ay complot la ñaawlu na it taxawaayu ñett ñi mu di doyen des juges Samba Sall procureur de la République Serigne Bassirou Gueye ak juge d'instruction 8e cabinet di Mamadou Seck jàpp na ne ñett ñooñee ñooy ñi nga xam ne pexe yu bon yu Macky Sall dinas ngir fexeel nit ci wàllu politique ñoom ñoo koy doxal ñu dox dem ci la tribune fekk fa xibaar bi mu ñuy xamal ne bii mooy ñaareel bi yoon Ousmane Sonko di defub déclaration ngir di wax ci mbiri Adji Sarr nee na moom Sonko pare na ngir lépp lu mu ci góobe rek dina ko gar constitution bi moo ko may sañ-sañu taxaw ñàkkante ko ak képp ku koy xor ñooñal te loolee da koy jëfe ba mu mat sëkk réew mi quotidien xamal ñu ne bu ñu ko convoqué mu bañ a wuy ji moom Ousmane Sonko yaar mën na ko caa fekk benn bi moo di mandat d'amener maanaam dem jëli ko fa la force te bu booba mandat dépôt moo ci topp soit topp kaa bi di ñu wax mbir yi bu demee ni mu demee nan la ci juge bi war a demee ñu dem ci soleil national mi xëy ci président national mi toog ca palais national di ñàkku national ubbil yéenekaay bi ñàkk yi ñuy ñàkk nit ñi ngir àl leen ci coronavirus bi yéenekaay bi ne nañu président de la république Macky Sall jël na bosam démb ba wax ne yoon la ñu bëgg a wane ngir ñëpp xool ci ñun ba dem ñàkku ji la Sénégal nañu yamu ca ndax wax na waa réew mi ne bu ngeen bëggut a ñàkku danaa jëlaat ñàkk yi di vaccin yi dem may ko réew yi ko soxla sour soi nañu ci xëtamu njëkk tonton Macky mer na nag